asalaamaaleykum mbokku internetu Warkha TV maa leen nuyu di leen ziar seen émission conseil santé ñëw na ak yéen tey ci fruits yi nga xamante ne ñoo lay permettre nga nelaw ba yandoor bi ci njëkk mooy banana moom dafa riche en magnésium ak loolu ñuy woowee tryptophane moom dafay tax suñuy muscle détendre ba pare di la jox sommeil bu profond mooy ay nelaw yu xóot a xóot beneen bi ci topp mooy cerise nag dafa am loolu ñuy woowee mélatonine naturelle hormone bi nga xamante ne mooy réguler suñu sommeil ma indilaat leen leneen lu ñuy woowee kiwi nag moom dafa am sérotonine ba pare moom daf ñuy dimbali à ce que ñu nelaw ci bu gaaw a gaaw teg ci tamit dafay améliorer suñu qualité sommeil beneen bi ci topp mooy orange nag dafa am loolu ñuy woowee vitamine C moom nag dafa ñuy réduire loolu ñuy woowee stress ba pare di favoriser suñu sommeil bu baax bi mujj mooy lan raisin rouge ba tey comme ni ma leen ko waxee ci njëlbeen moom tamit dafa am loolu ñuy woowee mélatonine muy hormone bi nga xamante ne mooy réguler suñu sommeil jox leen dig daje beneen yoon fii ci Warkha TV ak beneen conseil santé incha allah.